IRA TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng lisaa'iril muslimina amin bokki julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam maa ngi leen ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu maase ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala gën koo bàyyi xel lim nu digal ñu di ko def lim nu tere ñu di ko sori ñun ñépp ñu bokk xam ne loolu ma wax léegi te mooy bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci di jëf ay digleem tey moytu ay tereem mooy ngën ji yóbbal bu ñuy mën a eggale ci ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala ndax loolu suñ borom subhanahu wa taala moo nu leeralal na ngeen wut ab yóbbal waaye na ngeen xam ne ngën ji yóbbal nag mooy ngeen def li leen yàlla digal tey moytu lim leen tere wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa bàyyi leen ma xel yéen borom xel yi moytu leen ma yéen borom xel yi ragal leen ma yéen borom xel yi mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne màndargam taxek doomu aadama ci fii ci àdduna ak ci alaxira mooy ñu gis ko muy sàmmoonteeg ndigali boromam ci di ko jëf di sàmmoonteeg terey boromam ci di ko sori ak di ko moytu mag ñépp dëppoo nañ ci ne ku bàyyi xel yàlla ci di sàmmoonteeg ay digleem ak i tereem yàllaa koy wattul boppam yàllaa koy aaral boppam te kaaraangeel suñu borom loolu ak wattoom googu ak sàmmam googu ñun ñépp ñoo koy soxla ci waxtu wu ne waaye rawatina ca nag buñ àggee ci waxtu woo xam ne fitna yi bari na tartar yi bari na gàllankoor yi bari na tooñ yi ci kaw nit ñi bari na ngir ñu am na kaaraangeel suñu borom loolu la ca gën a gaaw mooy li nu suñu borom digal ñu nekk ca te lim nuy tere ñu sori ko fa nga xam ne fa la rëdd ne bu ko kenn jéggi ñu fexe ba ñun ñépp kenn bañ koo jéggi di jëm ca la nga xam ne dafa wax ne fee bu fa kenn àgg loolu de ku ko def rek danga daal di bokk ci ñi nga xam ne ñooy wattu yàlla subhanahu wa taala ña nga xam ne yàlla daf leen a tàgg daf leen a dikk àjjana ju kawe bu ëllëgee te loolu nag xam nañ ne moom rek moo mën a aar nit moom rek moo mën a aar ab jullit ci bépp jamono rawatina jamono boo xam ne jamonoy fitna la jamonoy tartar la loolu moo waraloon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan dénk lu baree bari saxaabaam yi ak jullit ñi ci ñuy sàmmonteeg ndigali seen borom tey moytu ay tereem ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko suñ borom melale ci alquran ku xéeroon la lool ci jullit ñi ci ñu jub ci ñu mucc ci lépp luy njariñ agsi ci ñoom te lépp luy lore sori leen loolu moo waraloon mu daan wax ay wax yoo xam ne dafa daan suuxat ak jëmbat ak ngëm yàlla ak wóolu yàlla ak doyloo yàlla ci xoli jullit ñi waaye mu gënoon cee bàyyi xel nag ndaw ñi ak waxambaane yi loolu moo waraloon mu dénkoon kenn ci gone yi jullit ñi ca jamono booba ñu koy wooye Abdullahi ibnu Abbas yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dénkoon ko dénkaane boo xam ne bu am solo la bu mat a dégg la waxtu wu nekk waaye suñ waxtu wi rawate ci moom Abdullahi ibnu Abbas moo koy nettali moo wax ne dafa am benn bis ma nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ñu wax ne dafa waroon daaba waraaleel ko ci ginnaawam am ñu wax ne dafa doon dox mu topp ci ginnaawam waaye lu ci mën a xew daal moom daf ne dafa am benn bis ma nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam
yonent bi ne ma moom xale bi mooy wax yaa xulaamu yonent bi ne ko yaa xulaamu yow ngóor si dama laa bëgg a xamal ay baat dama laa bëgg a jàngal ay baat ya mooy yii ihfadillaha yaxfadka deel bàyyi xel yàlla sa borom foo mën a nekk lim la digal dee ca nekk lim la tere dee ko sori boo ko defee day yàlla sa borom moo lay wattul boppam moo lay aaral boppam moo lay sàmmal boppam tegaat ci ne ko ihfadillaha tajidhu tujahak del bàyyi xel yàlla sa borom subhanahu wa taala lim li digal fexeel ba xam ko te di ko def lim lay tere fexeel ba xam ko te sori ko boo ko defee foo mën a jublu da nga fa fekk sa borom mbir mu jëm si ci yow mu dud noona sa borom dana la ko fanqal mbir moo xas dugg te gënut ci yow suñ borom dana la ca génne mbir mu la na la gàllankoor sa borom dana dox sa digganteeg loola ihfadillaha tajidhu tujahak tegal ko ci ne ko ida sa'alta fas'alillah saa boo demee ba am looy laaj ba am looy ñaan na nga ko ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala mooy ki ci gën a gaaw mooy ki ku gën a man mooy ki gën a tabe ci joxe la mu yor mooy ki nga xam ne moo santaane ne laaj leen ma te ku ko laajut sax far daf lay mere kon boo amee looy laaj na nga ko laaj yàlla sa borom subhanahu wa taala te kum ko mën a jaarale ba mu agsi ci yow itam na nga xam ne yàlla sa borom subhanahu wa taala moo la ko jox daf koo jaarale rek ci ay loxo ndax sëriñ bu mag bi jàngaloon nañu ne nag yàlla moom léppam ay sabab la maanaam lépp mbiram yépp daf koo lëkkale ak i sabab lu mu nar a def lu ne rek da koy wutal sabab waaye lu muy def lu ne itam da koy jaarale ci ab jaaruwaay kon boo amee looy ñaan na nga ko ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala boo dee sàkku ndimbal itam na nga sàkku ndimbal ci yàlla sa borom subhanahu wa taala ndax kat keneen koo sàkku ndimbal ci moom moog yow a yam amul kattan amul pexe amul man-man yàlla moo am kattan moo am pexe moo amuk man te ku mu xas dimbule kenn mënatulaa gàllankoor kon saa boo bëggee sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci yàlla mi nga xam ne moo mën a dimbulee ñu bari jàng nañ sëriñ bu mag bi muy wax ne wa kun bi rabbika almuini dha isti'aan wa in bi gayrihi istaanta laa tu'aan na nga nekk di sàkku ndimbal ci yàlla sa boroom mi aji dimbale boo sàkkoo ndimbal ci keneen ku dul moom kat na nga xam ne doo am ndimbal kon saa boo demee bay sàkku ndimbal na nga sàkku ndimbal li ci yàlla subhanahu wa taala teg ca ne ko na nga xam ne xeet yépp buñ dajaloo woon ngir bëggal la njariñ am luñ la defal loo xam ne daf lay jariñ mënuñ laa defal dara lu lay jariñ lu dul loo xam ne fekk na yàlla subhanahu wa taala bindoon na ne lii dana la jariñ yow naka noonu itam bu xeet yépp daje woon di la bëgg a lor di la bëgg a teg ay fitna bëgg laa teg ay coono te fekk yàlla bindu ko ci yow xeet yépp mënuñu dara ci yow loolu lépp nag kon day tegtale ne nit ki bu xasee xam yàlla te gëm ko te wóolu ko dana noppalu lool ci àdduna dara dutu ko jaaxal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tegal ko ca ne ko rufiati l aqlaamu wa jaffati suxuf yàlla noppi na yàlla li muy bind na ko bu yàgg am na fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di waxe ne yàlla bind na li nit ñi maanaam lii xew li nar a xew ci kaw ci mbindeef yi lu mat juróom fukki junni at laata muy bind asamaan si ak suuf si bind na lii nar a xew lépp lu ëpp juróom fukki junni at laata muy bind asamaan ak suuf kon yàlla noppi na bu yàgg-yàgg lépp lu mu bind ne dana la dal mbindeef mënta dox sa digganteeg loola waaye lépp lu mu bind ne du agsi ci yow doomu aadama mënta fexe ba mu agsi ci yow loolu des koy xam gëm ko xam ne yàlla mooy ki yor lépp mooy def lu ko neex lu ko soobut kenn mënta fexe ba amal ko lu mu dogalut kenn mënta fexe ba amal ko hadis bi ki ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon wax gone gu ndaw la woon ca jamono booba mu tolloon ci juróom-ñeenti at wala fukk
muy Abdullah ibnu Abbas mii ma wax léegi. waaye day mel ne wax la joo xam ne ñépp mën nañ koo jariñoo ak fu at yi mën a toll. waaye liñ ci dégg rek moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyi woon xel gone yi la, daan teel a jëm ci ñoom, ci jëmbat ci ñoom ak ngëm yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak def lim leen digal ak moytu lim leen tere. kon loolu moom ñun ñëpp ñoo ko moom. ku ci bëgg daal jàmmi adduna ak ju àllaaxira lii la yàlla digal na nga ca nekk, lam lay tere na nga ko sori. boo ko defee rek lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saa bu nekk da nga koy gis, da nga ciy teg sa bët. ndax moom la ñu yàlla waxoon ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. li muy wax waxu ko ci bànneexu bakkanam, waaye yàlla boroomam mi ko yónni moo ko koy wax loo mu di ko wax. te moo wax ne na ngay sàmmonteeg yàlla ci jëf digleem yi moytu tereem yi. saa boo ko defee yàlla lay sàmmal boppam, saa boo ko defee yàlla mi ngi ci sa kanam, foo jublu da nga ko fa fekk, lu la nar a gàllankoor mu dox sa digganteeg loola. suñ borom ni muy wattoo jaam bi bu fekkee ne jëf na ay ndigalam moytu ay tereem, dana ko wattu ci wàllu addunaam, wattu ko ci yaramam, wattu ko ci ak njabootam, wattu ko ci alalam, lépp lu ko nar a gàllankoor ci yooyu rek suñ borom doxal ko ci dox ci digganteem ak loola. moo tax mag ñi wax ne ku bàyyi xel yàlla ci ak ndawam, yàlla dana ko sàmm ci ak magam waxtu wa nga xam ne néew doole dikkal na ko, xel muy wàññiku dikkal na ko, kàttan kuy wàññiku dikkal na ko. moo tax kenn ci gaay ñu baax ñi mas a gis koo xam ne dafa dem ba màggat di wër di yalwaan. waa ju baax joojee daal di ne kii day dafa néew doole, te néew doole li ko yóbbee mooy dafa sànkoon, dafa bàyyiwul woon xel yàlla ci bi muy ndaw, moo tax bi mu demee ba màgg itam yàlla sànk ko bàyyee ko boppam moo tax moo waral muy wër noonu di laaj. ñépp wax nañ, sëriñ bu mag bi jàngal nañu ko fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraha waqta alkibari. saa boo teelee jóg jëm ci ak njub rek boo demee ba màgg da nga noppalu, dara duutu la sonal, ndax fu mu mën a doon sa borom subhanahu wa taala moo la fay féete. dafa am kenn ci mag ñi ku wax, koo xam ne dafa gis am mag moo xam ne daal ni ñu ko mën a waxee dañ koo toroxal fi barab. xëy na baat bi xaw naa doy waar, waaye noonu lañ ko mën a wax, dañ koo toroxal fi barab ba ñëpp di ko yërëm. mag mi daa wax ne mën ngaa gis mag moo xam ne dañ koo toroxal fi barab ba ñëpp di ko yërëm, te fekk la ko waral mooy dafa sànkoon ak yàlla jim ko ameel ca ba muy ndaw, moo tax bi mu màggee ñu di ko toroxal nii. sàmmoonteeg digley sa borom ci di ko def ak i tereem ci moytu day law ba ci sa njaboot. boo génnee àdduna sa njaboot suñ borom di leen sàmm, di leen aar ngir yow sa mbaax gi nga xam ne ca nga nekkoon. te loolu misaal mi ñëw na ci alquran ci Seydina Muusa ak waaju baax jamu dajeeloon bam ne ko bu ma laaj dara, bam dem ba ñu war a tàggoo mu koy leeralal li tax woon mënatuñu ànd muy dem. am na ca boo xam ne daf ne ko Muusa, Seydina Muusa ne ko man nañ la fay boog ginnaaw ba da nga sàkk woon ci ñoom ñu ganale la ñu bañ, nga defaral leen seen miir bii nañ la fay. ca la Seydina Muusa tàggoog moom, waaye nag ne ko li waral ma defar miir bi mooy ñi ko moom dañ di ay gone yoo xam ne seen waajur dafa doonoon gaa yu baax. wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni, ay gone yoo xam ne ay jirim lañu woon, seen waajur dafa doonoon ku baax, nga xam ne baaxuk seen waajur wa moo tax suñ borom yabalal leen ku leen sàmmal. ndax miir boobu dañu wax ne seen alal ji seen waajur bàyyi moo ca dañ ko faa suuloon ci ron miir bi, te bu miir bi daanu woon nit ñi danañ gis alal ji te danañ ko jël. moo tax Sayyidina Xudar lañu wax bi mu gisee miir bi jeng di bëgg a daanu mu defaraat ko ba nga xam ne ñoom dem nañ ba màgg ba jël seen alal. kon loolu dañ ci dégg rek ne maanaam yàlla dana sàmm nit ki ci baaxuk ay waajuram, nga xam ne kon mbaax gi ngay nekk di ci jéem a góorgóorlu dana tax yàlla sàmm la yow ci sa jëmm, waaye boo génnee àdduna itam mu wuutu la ci sa njaboot di leen
sàmm. mën nañu am misaal ba tey ci koo xam ne day sàmmoonteeg ndigali boroomam ba mbir gaar ko ak koo xam ne defu ko woon ci diggante sayyidina Yunus ak Firawna laanahullah. sayyidina Yunus dafa doonoon jaamu yàlla boo xam dafa saxoon ci ndigalul yàlla ba mu demee ba nekk ci jafe-jafe nekk ci biir géej gi gaal gam nga duggoon toj mu daanu ci ndox mi aw jën wann ko mu nekk ci biir jën wa di sàbbal boromam naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. yàlla musal ko génnewaat ko jox ndigal jën wi mu yàbbi ko mu sànni ko ca tefes ga mu mucc ci lëndëm yooyu nga xam ne ca la nekkoon. la ko may mooy dafa daan sàmmonteeg ndigali boromam dafa daan sàmmonteeg tere boromam. waaye Firawna itam ba mu demee balab dikkal ko wax na baat bi muy laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil waaye amulu ko njariñ ndax daawut def li yàlla digle daawut bàyyi li yàlla tere moo tax ba mu demee ba jafe-jafe ñëw mu bëgg a wéeru ci yàlla mayu ko nag mu wéeru ci moom. loolu moo tax mu ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. kon danañ xam ne ci tënk rek ñu xam ne saa boo nekkee ci ndigalul yàlla daal yàlla moo lay sàmmal boppam moo lay aaral boppam moo lay wattul boppam. ku ci nekkul nag lu ne mën na koo dal te du am lu ko ci génne yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Sira TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi